waaye tey bool yi gën a niin poos yi gën a fees Tuuba la nekk. Alpha Yaya Diallo maam la ci man, kenn ci ay baayam mooy Cerno Abdul Karim Diallo moo joxoon wird Tijaan ya ca Ngawle ca weti Podor, mu jox ko Alpha Mayoro Wele, moo ko jox Cheikh Amadou Fouti Tall, mu jox ko Alpha Mayoro Wele, mu jox ko Alhaji Malick Sy. doomam Cerno Modi Ibrahim moo jox wird Tijaan maam Alhaji Abdoulaye Niass, mu tasaare ko penk ak sow. te kii dañ ko takkoon ci gëléem toj ko ci Nouadhibou, ñu naan ko Cap Blanc, léegi ñu naan ko démb ñu ko doon naan Port-Étienne, léegi ñu naan ko Nouadhibou. ci 1912 dañ ko yeew ci gëléem tas ko. est-ce que loolu dal na ma man? déedéet. Seydina Omar dañ ko rey ci biir jàkka, Ousmane dañ ko rey deretam tuuru ci kaw kaamilam, soxnaam daal di yuuxu ñu ngi dagg ay baaraanam lépp tuuru ci kaw borom këram. Aliou noonu lañ ko reyee, Al Hassan Al Hussein. di watu guddi na sa nopp mucc mënta nekk waaye naa yegg yàlla kenn du ma baatal, kenn du ma xas, kenn du ma ŋàññ, déedéet. luñ ma teg bu kenn xuloo, bu kenn ŋàññ. suñu maam daara fii ci Kaolack nee na li ma déggul mooy sukk naa am doom. kàddu gu bon bu nekk dégg naa ko, waaye xam ngeen ki may wax kenn rek la. foo dem ci àddina bi ñu ne kii taalibe bu topp sénégalais la, moom rek la. ay million ngi doomi aadama ñoo ko topp. kooku bu demee bay naan li mu déggul ci àddina mooy sukk na am doom, kon ana keneen. moo tax ba ñu caricaturé Xaadimu Rasuul ci at yële daaw wala daaw jéeg def ay dessin ne Sëñ Tuubaa la, man waxuma ci dara. lu tax? comme mooy Xaadimu Rasuul foog loolu dal ko. li dal yonent yi bu ko dalul woon man damay sikk sàkk, waaye li dal yonent yi dal na ko, kon dëgg la Xaadimu Rasuul la. baana li kulli man lahu wilaaya, yàggale leen kaw ni li rabbil alamina aaya. moom Sëñ Tuubaa moo ne képp ku am toqantal ci xam yàlla, xam nga ne man kéemaan laa ci kéemaanu yàlla yi. dégg ngeen ba ma fi waxee Saint-Valentin, dama koy leeralaat.